Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. benn comme ni ma ko waxee woon léegi am ci nag mbër yoo xam ne dama leen jege woon lool ci côté séeréer yi moo tax mënuma leen bañ a beral ku mel ni Ngor Diène Doudou Baka Sarr parce que tey bu ñuy wax ci wàllu séeréer yi mbër yi nga xam ne ñoom laa gën a bokkal Doudou Baka Sarr laay wax muy faata comme man Doudou Baka Sarr ak Mohamed Ndiaye Robert dañu ma gunge suma kon bu ma yegsee fii tey war naa leen mun gërëm ñu commencé waxtaan bi parce que waxtaan bi nag mooy tey Yaxya Jóob dootu mbëru làmb parce que bàyyi naa bëre te boo bàyyee bëre wax dëgg war na am fàttaliku parce que comme ni ko kati waxee dañu def ñetti forme bëre yi am yëpp muy lutte traditionnelle lutte olympique ak bëre dóor bi ñuy def dañu koy xaaraat te il faut loolu judduwaat bëgg naa nag wax dëgg mu doon mbëru séeréer nañ yem foofu parce que wax ji yombul Cheikh xanaa ñu xoolaat rek organiser wu jublu ci question yi waaw wax ji yombul lool daal jërë ngeen jëf. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.